ñaareelu mbir mu am solo te ñu gisoon ko ci film bu weesu moo doon bi Adi yu ñëwee ci Mishkam ci yahud bu bari xam-xam am na lu fa xewoon moo di ne yonent bi wax na ni romain yi gañe nañu leen ci xeex bu metti bu doxoon seen digganteeg waa Perse waaye ni ñu leen gañee te mu metti lool buñ ci tegee juróom-ñaari at bu soobee yàlla romain yi dinañu mujj a gañe ba juróom-ñaari at ya matee loola xew ñëpp waaru naka la yonent bi waxe loo xam ni ba mu koy wax booba xewagul te ba mu xewee mel na mu ko waxe woon kon loolu tegtal la ci ne yàlla ko yónni kon ñu ñëw seet fan la xew-xew yooyu di mujj. Abdullah atadrina man awwalu zawjayn azama ala ar-rahil qablana. kon nag ku ngeen gis moo di Khalid ibnu Saïd ak ku ñu naan Zuayb mu ngi koy nettali ne ko ndax xam nga xew-xew bu ma la bëgg a nettali moo di ne Ousmane ak soxnaam Roqiyatu mi doomi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoom day ci ñi nar a jëkk gàddaay Makka dem Éthiopie ci lañu bokk kon ñu ngi nettali première gàddaay ci lislaam ndaw si daal di ne ko ni man day am na lu ma jaaxal sax moo di ne ku ma waxoon ni Roqiyatu mi dana gàddaay wax dëgg yàlla danaa ci am sikki sàkk ndax Roqiyatu ni mu rafete bàyyi fi Makka bàyyi fi li nga xamee ni moo di rafetaayu jigéen yi Makka yi fi nekk nara ànd ak ñi nga xamee ni ñoo gëm yàlla dem ci réew mu ñu tumuranke loolu day doy na waar loolu la ki nga xam ne Khalid ibnu Saïd ak Zuayb doon nettali waaye ci saa si ki ngeen gis mu di ndaw si dugg si tudd Zinniira wala bokk nga tudde ko Nawaara ndeysaan bi mu ñëwee mi ngi waxtaane mbirum ku doy waar te mooy Umar radiyallahu anhu Umar mi nga xamee ni moo ko duma woon moom Nawaara ba mu silmaxa mu ngi naan dal kooku yàlla rek moo ko mën a dal ci kawam teg ko lu metti waaye nag ci seen biir xel ak seen xalaat ak ci waxtaan wi ñu ngi naan xëy na Umar yàlla baaxal ko mu tuub ndax man dégg naa yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di naan yal na yàlla def kenn ci ñaari Umar yi mu dugg ci lislaam mooy Umar ibnul Xataab ak Umar ibnu Hisham loolu nag moo di li nga xamee ni moo doon waxtaanu Nawaara ak Khalid waaye soxna si daal di ne man day yow jaaxal nga ma yow Nawaara ma def ni woon da ngay ñaanal Umar lu bon wala ngay wax Muhammad mu ñaanal ko lu metti mbugal dal ko ndax moo la teg lii mu ne nag moom daal mbir mi nga xamee ni moo di mbirum Umar mbir mu yéeme la ndax mu ngi netti li ne gis naa Umar ñëw dugg ci biir kër jullit ñi bëgg leen a lor bëgg leen a mbugal bi mu defee loolu am benn waay bu ko ni yow loo ñu nar a teg ci mbugal rek booyee boo dellu sa kër ndax njaaxuma nga fa Umar ne leen da ngeen di génn réew mi ñu ne ko waaw mu ne leen yal na yàlla baaxal seen yoon soxna si nee na man loolu moo ma jaaxal Umar mi yéefar defa nañu wax nañu ne yàlla na baaxal seen yoon Khalid ibnu Saïd ne kon dafa mel ni ki Umar yëg na ni moom day jullit ñaa ngi waaj a génn di gàddaay ndax foo nekk ci réew ba metti dal la fa mënatoo fa jaamu yàlla nga dem te dafa mel ni ki kon wax jooju Umar ne yal na yàlla ànd ak yéen loola doy na waar ñu ne kon nag Umar daal léegi dafa mel ni ki xol bi yërmande ngi ci bëgg a am kon loolu lu bees la ñu bàyyi ci xel jullit ñaa ngi noonu di gàddaay di dawale seen diine di dawale seen pas-pas di jóge Makka di dem Éthiopie ndeysaan muy ay góor yoo xam ni lépp la ñu bàyyi ci Makka ndax def nañu gàddaay gu jëkk dem Éthiopie booba fukk ak juróom benn rek la ñu woon delluwaat defati gàddaay jóge Makka dem Éthiopie encore ati booba juróom-ñett fukki góor ak ñett la ak fukki jigéen ak juróom-ñeent booba nag gàddaay gu mag gi jóge Makka dem Madina yegg seegul ñooñu nag la yàlla wax di walladina haajaru fillahi min baadi ma zulimu lanubawwi'annahum fi dunya xasana ñu bàyyi seen i kër bàyyi seen alal gàddaay ngir rawale seen pas-pas ak seen diine yàlla nee na tooñ nañu leen waaye dina leen defal adduna su neex mooy ñooñu le
yàlla waxaat ci ñoom ci suratul hajj walladina haajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu la yarzuqannahum allahu rizqan xasana. ñooñu ñi nga xamee ni ñoo gàddaay ànd ak yàlla ànd ak seen ngëm, gis ngeen seen ëmb yi ñu yore la ca nekk xam nga ni wax dëgg yàlla mënul yore sax nit, waaye jaral na leen ko. kon ñooñu di gàddaay yàlla nee na moo xam rey nañu leen wala dañoo dee, man yàlla danaa leen di wërsëgal ci àdduna jox leen àjjana ëllëg. alquran tagg ñooñu nga xamee ni nii la ñu baaxoo woon coono yu metti ya ñu dajoon ca Makka, ñu gàddaay gàddaay gu jëkk dem fi nga xamee ni moo di Éthiopie. kii nag moo di Xaalid, mu ngay woo ñi nga xamee ni ndeysaan dañ leen a sonnal ci daw bi ñuy daw. am na ñoo xam ne dañ leen téye ne du ñu fi génn, am na ñoo xam ne ñu ngi sonn ci yoon wi. léegi nag Buhaysa ibnu Buhaysa muy xale bu góor boobu ngeen baaxoo gis, ay mbiram la ñuy wax ñu ne ndeysaan moom day mënagul a gàddaay, kon nag ay mbokkam danañ ko sonnal teg ko coono yu dul jeex. loolu moo tax ki dend Xaalid ibnu Saïd muy Musab ibnu Umayr moom ak soxna si daal di ne ñu ngay dem ngir rawale suñu bopp, waaye coono yi nga xamee ni moom lañ fi bàyyi tamit metti na lool. kon benn coono ngi noonu ci kanamu jaam doomu aadama yi. kii ngeen di gis nag mooy ibnu Buhaysa, mu ngi taxaw ci kanamu Zalim. Zalim yéefar la, doomam ji ibnu Buhaysa ñu koy tudde Zuway bu jullit la. nee na ko bàyyi tuub naa, loo ma wax rek ma def ko léegi. ah baay bi ne ko xam nga li ma bëgg mooy nga sujootal sama xërëm wii ñuy tudde Buwaana, te muy yàllay giir gi yàllay réew mi. xale bi nekk jullit gëm yoon ci yàlla Muhammad ba mu jaral ko lu nekk, mi ngi xalaat waxu alquran bi yàlla ni illa man ukriha wa qalbu mutmain. ku ñu forcé nga def lu bon, ku ñu forcé nga weddi yàlla, nga wax ko mbaa nga def ko te fekk sa xol fasul loola, sa xol gëm yàllaa ca nekk, yow amuloo bàkkaar. kon gis nga xale bi mu fàttali ko waxu yàlla boobule, dafa mel ni ki bu sujjootaloon xërëm léegi jëmm ji rek ku sujjootal, waaye xol bi yàlla rek ci nekk, benn bàkkaar amu ci. kon nag Buhaysa am na lu ko metti. bàyyi ba nee na jàppal leen ma kii, solal leen ko ay mbubb, jox leen ko lu baax mu lekk, jox leen ko lu baax mu naan, te itam seetal leen ma ko bu baax. waaye nag am na lu Zalim bëgg a wax. الآن ندعو قريشا Zalim nee na dañuy woo Quraysh invité leen سائر قبائل العرب ak mbooleem giiru arab yi ñu ñëw ليشهدوا ngir commémorer li nga xamee ni moo di feetu Buwaana, te mooy yàllay giir gi. bu leen fàtte ni arab yi giir gu ci nekk da nga amoon sa xërëmu bopp boo xam ni moom nga jàpp yàlla. looloo tax nee na tey ma toroxal waa Quraysh. lu tax moo di ne sama doom ji weddi na, waaye weddiwul yàllay giirug baayam muy Buwaana, xëy na yàllay Quraysh la weddi. kooku nag dañ ci xam dara. Nawaaraangoog nekk silmaxa ndeysaan ba léegi, waaye moom lu yëngatu rek mu defa ni Umar la, ndax Umar dafa soxor, Umar dafa am doole, ndax Umar tuubagul. kii ñëw ne ko bul tiit, man may Muayb ibn Abdillah. mu ne ko waaw ana Umar nag, mu ne ko Umar dem na yoonam. Nawaara ne ko boo gisee ma tiit man Umar daa yóbbu sama fit, baatam laa dégg. fa mel ni ki da doon jubal si fii ma nekk di ñëw ci kër gi ma nekk, loo tax man ma tiit. kii nag mu nga woo maanaam wër na juróom-ñaar koo jëm ci jaasi yàlla yi kon na Muhammad Umar daf ko nar a rey ne war a xam Muayb ibn Abdillah daal di ne ko nii boo naree rey Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir Bani Abdu Manaaf du la ko bàyyi yow Umar. moom lay nettali soxna si duñ la bàyyi mukk
boo reyee Muhammad ñu bàyyi la nga dem dañ lay rey waaye nag góor gii ne Umar li nga nar a dem rey ji Muhammad ngir li muy woote yàlla sa kër a ngay lakk mu ne ko sama kër nu muy lakke mu ne ko sa kër lislaam a nga fa xanaa xamuloo ni sa jigéen bu ñu naan Fatimata bintul Xataab tuub na xanaa xamuloo ni jëkkëram ji ñuy tuddee Saïd ibnu Zayd tuub na ci saa si rek Umar daal di ne kon nag ma dem fayi lakk bi sama kër ndekete diine nga fa daal di dem ba mu demee moom Seydina Umar fekk jigéenam nekk jullit jëkkëram nekk jullit mu ñëw fekk jigéenam bi yor alquran di jàng maanaam ay këyit mu ne ko ma xool li ngay jàng jigéenam am fit ne ko téere bi ku laabul ku tilim du ko laal Umar daal di tiit daal di am loo xam ne tey jii tey la ko mos a dégg ndax kenn mosu koo wax kàddu gu dëgëre nii waxatuma laa jigéenam Umar daal di pes jigéenam duma jëkkër ja ba ci yàgg moom mu taxaw rongoñam di tuuru Umar ta doon jàng iniya an jàngal ko ngoog dóor yëm ci sama ba ma dóor keroog bëtam ya tooy na ak rangooñ loolu la Fatimata bintul Xataab wax na waara عمر أسلم mu ne ko waaw Umar mbaa du daa tuub أسلم عمر Fatimatu ne ko sama càmmiñ tuub na والله دعوة رسول na waara kontaan na ponkal mu day ni Umar والله nga xam ni moo doon protéger yéefar yi ثم تركني nga xam ni kenn mënu ci woon moom dara bu tuubee rek yéefar yi ñàkk nañu élément bu am solo looloo tax ne ko Umar tuub na ba dem na ci yonent bi na waara ne kontaan naa waay تجلسين يا فتاة ما أطيق بعد هذا النبي أن أجلس waay kontaan naa tey jii أنطلق في أرض الله duma fi toogati ba mukk duma fi toogati الحمد لله kontaan naa sant naa yàlla ndegam Umar tuub الحمد لله gis ngeen ndaw si خذوا أماكنكم bu ree رسالة lislaam am mbégte bu amee naqar lislaam am lu ko metti kon nag moom léppam yàlla la zalima ngoog ak notable Quraysh Salim nee na leen toog leen invitation bu mag bi la ndax dañu nar a feetal Buwaana muy yàlla jiir ki nga xam ne moo di jiir Zalim nee na leen yéen a waxoon ni sama doom weddina yàlla yi fi nekk kaay ma rusle leen sama doom ji ngeen naan weddina yàlla ma yëgal leen ni seen yàlla ya ca Kaaba ga di juróom-benni téeméeri yàlla ak juróom-benn fukk yooyu la weddi waaye yàlla jiir gii sama doom weddiwu ko kaay nag tey ma woon leen gis ngeen fet jii di am ci Buwaana ci yàllay réew mi ndegam yàlla la sama doom ji ngeen wax ni dafa topp Muhammad mooy ubbi tey concert bi bokk maanaam yëf yi xumbal gi moo koy ubbi yëf yi doy na waar Ibnu Buaysa mi gëm diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëm diine yàlla bàyyam tey na ko yow yaa nar a feetal yàllay réew mi te muy xërëm kilifay Xuraysin yépp toog njàqare am na Ibnu Buaysa ngi taxaw rek góor gi ne ko demal sujjóot waay te ubbi yëf yi way yi xumb xale bi taxaw rek góor gi mel ni ku nar a am gàcce naa dana niroog ku ne woon am naa golo gu mën a fecc dal di woo ay ganam yépp ne leen mën na fecc ba ñëpp dajee golo gi lànk rek ci ak golo gi ne ko danga sopp ku la wax ni man dinaa fecc ci kanamu nit kon gàcce googu mooy bëgg a dal Zalim mel na ni Ibnu Buaysa mi jullit mi ngi nar a déggal baayam nar a sujootal Buwaana xërëm bi dem na ba ca kanam ñëpp yaakaar ni day sujoot mu taxaw kilifa Quraysh jóg taxaw ndax bëgg a fekke rek
Salim ne sama doom weddi na seen yàlla yi waaye man weddiwul sama yàlla yi giir ak sama yàlla yi réew. Ibnu Baayi sàngoog jullit bu mag bi ñu seet ba xam. fi mu demee bay sujootal xërëm mag ji dugg si na moom Adi ne ko jógal xanaa da nga dof xanaa dañ la mel ni ku drogué ba ngay bëgg sujoot. gis nga Adi yu tuubagul waaye nanguwul rakkam ji dem di sujootal xërëm. Adi nee na leen kaay ma wax leen tey lu musul am na ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. gëm naa ni yàlla kenn la, gëm naa ni muhammad yàlla ko yónni. bàyyi ba dof na nee na leen indil leen ma xeej bi gaaw ma jàmm Adi yi ku fi gëm yàlla tey nga dee. Salim loolu la wax. waaye gis ngeen mu yoree xeej ba bëgg koo sànni doom ji gëm yàlla tey ji mu am ku mel ni ki cardiaque wala arrêt du cœur. ci saa si la Salim dee. Abu Jahlin nee na asamaan nee na këpp ci kaw suuf si maanaam kilifa daanu na kuy rot na. Abu Lahab yi tamit nee na musiba am na kilifa gu day ni dee lu rëy la ndax Salim du woon n'importe qui ci niñ koy waxe. Salim kilifa la woon waaye gis ngeen annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Ibnu Buhaysa ngay jàngale yoon Yàlla Ibrahima jëmale woon baayam mooy yoon Yàlla Ibrahima yaakaaroon nañ ne baayam dina nekk jullit waaye ba mu demee ba xam ni kii day ci kéefar lay dee génn na ci ba set wecc. kon nag ñoom it génn nañu ba set wecc ci seen mbirum baay bii nga xamee ni dee na ci kéefar. loolu kon moo di la Salim mujje moom mi doon xeex lislaam. am na ñaari naqar. Ibnu Buhaysa su jootalul xërëm ba naqar la doomam ji mag gindiroo moom te mu doon léppam te mu bëggoon ko àdduna bëggaloon ko lépp tey jii doom ji dugg na ci lislaam muy Adi. loola naqar jooju moo rey baay bi. Adi yongo kon ci méditation yu am solo ya. xam ngeen ni moom léppam ci xel mi la ko teg. gannaaw ba mu gëmee nag ndax Salim dana noppaliku ci coonay réflexion yi mu daan def kooku dinañ ci xam dara. ud'u qawmaka ila al-islam. Adi yoo ngay wax ca xel ma naan waay yow Adi yu jógal taxaw ci liggéeyal lislaam nag woowal say nit yóbbu leen ci diine ji nga gëm tey ji muy diine yàlla. qad yasna'u bi mithla ma sana'at Quraysh waaye bi nag rasulillah. na nga bàyyi xel yow Adi yu boppam lay waxal li Quraysin def ku gëm yàlla noonu la lay def. coono bi mu am na di daj yow Adi yu boo taxawee di woote lislaam yi tamit moo lay dal rek. waaye Adi yu xelam mu rëy am na lu mu xalaat nee na. la taxaf. bul ragal yow Adi yu maanaam man day ragaluma ndax fii di kaw gi ndax moom Adi yu fi mu nekk ca kaw ga la maanaam gannaaw Makka la mu ne ko niroowul ak Makka. lu tax moo di ne man maa remplacé sama baay kon man maay kilifa ko réew mi war naa leen woo ci lislaam ñu tuub. bu ñu tuubee am naa tuyaaba am nañu tuyaaba ndax gëm naa yàlla. bu ñu tuubul nag man wàcc naa waaye bu ma leen woowul ci lislaam danaa am bàkkaar ñoom danañu am bàkkaar kon kilifa bu waree wax na wax. loolu la Adi yu bëgg a feeñal kon nee na man judit laa tey jii dalay woote ci lislaam. Abu Amir ngoog muy Khalid ibnu Saïd ak Musab ibnu Umayr ñoom ñaar fii ñu nekk nag du Makka waaye fii ñu nekk mu nga ca gannaaw Makka ndax am nañu mbooloo mu ñu jiital mu dem Éthiopie ngir daw. xam ngeen ni kon bu ñuy naan Afrique l'islam yéex na fee ñëw njuumte la
Afrique moo jëkk a jot l'islam daanaka pays arabe yëpp daanaka Médina sax Afrique ko jëkk a jot l'islam ndax Éthiopie jullit ñi fa la ñu dawee woon loolu moo tax mbooloo mi daje ñi ngi waxtaane coono yi nga xamee ni moom la Musab ibnu Umayr ndeysaan muy saxaabi yi bu baax di nettali ñi nga xamee ni ñoom dañu bëggoon gàddaay dem Éthiopie seeni waajur téye leen moom mii amoon na coono bu méttee métti bu ko yaayam daan teg ndax yaayam moo ko yore woon daan ko sang daan ko dëkkal daan ko dundal keroog ba mu gëmee lislaam gëm diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci la ko yàlla nattoo ndeyam di ko teg ay mettit yu dul jeex waaye seen waxtaan yemul foofu rek ñu ngi waxtaan ci tuubu Umar ndax Umar tuub bi mu tuub mooy actualité ci jamono ji ndax ku toll ni ku Umar di kilifa bari doole am fit gëm ay xalaatam sonnaloon jullit ñi bu ñëwee génn ci kéefar ñëw ci lislaam kooku mbégte lay doon ci képp koo xam ne rek jullit nga loolu moo tax ñuy wax nag mbir moomu nga xamee ni mbir mu am solo la moo di mbirum Umar nee nañu waxuñu sax Umar tuubam waaye ñaari ponkal ñaari jàmbaar di ay généraux dañu taxawu jullit ñi ca Makka ay xabaar la yu ñu jot moo di dañ daan nëbbu di jaamu yàlla di nëbbu di julli di nëbbu di waaraate keroog ba Umar tuubee ak Amzatu ñoo ni kenn dootu fi nëbbu ci Daarul Arqam ibnu Abil Arqam Muhammad boo dee li ngay woote dëgg la nañ ko génne ci biti mu ne fang ñëpp dégg Omar ñëw ca Kaaba ga ak Amzatu ne jullit ñi wax leen lu leen neex wax leen li ngeen gëm def leen li ngeen bëgg Amzatu nekk ci càmmooñ Omar nekk ci ndeyjooram ñu génn escorté jullit ñëpp loolu moo doon waxtaanu kii di Xaalid ibnu Abu Amir di Xaalid ibnu Saïd ak xale boobu ngeen gis mu toog muy Musab ibnu Umar Musab ibnu Umayr loolu la ñuy nettali naan jullit ñi léegi de nëbbootuñu ñu ngi julli fang ca biti di waaraate loolu nag moo di li nga xam ni moom la ñuy nettali waaye am na luñ ci dolli ndeysaan ci nettali gi ñu nettali mbirum Umar nee nañu Umar tuddatul rek Umar waaye mi ngi tudd Al-Faruq ñu tuddee ko Umarul Faruq Al-Faruq mooy ko xam ni mooy teqale diggante dëgg ak fen ndax Umar ba mu tuubee la ni jullit dootul nëbbu di waaraate jullit dootul nëbbu di julli jullit dootul nëbbu di jàng alquran nañu teqale lu dul dëgg ak luy dëgg kon nag tey nañu ko def mu ne fang kooko ki ko def mooy Umar keroog la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee Umarul Faruq ndeysaan ne nañu kontaan nañu ci tuubu Umar kon nag Makka gi ñu nar a génne Musab ibnu Umayr mooy wax Makka mooy suufas yàlla ji yàlla gën a bëgg tey tamit man mii day way sopp naa Makk waay sopp naa Kaabaam nga waay sopp naa yonent bi kon nag yëpp ma ko bëgg a xañ dana metti waaye nag ndigalal yàlla rek ñu dellu ca fa nga xamee ni moo di ginnaaw Makka ci dëkku kaw ya Adi yoo nga fa tuub na léegi kii di Ibnu Buhaysa tuub na léegi nee na yow sama mag sama doomu baay Adi yu ne ko déedéet bul ma waxati mukk sama doomu baay ndax amuñu baay man ak yow baay bi ñu am dëgg-dëgg mooy lislaam suñu baay bii dee bul tuddati mukk ne baay la wala ñoo ko bokk jullit ak moroomam ñoo bokk lépp ndax lislaam mooy baay yu ñëpp amuñu beneen baay bu dul lislaam kon jullit ak moroom ma noonu rek lañu war a mel léegi Adi yu nee na sama rakk lan nga soxla loo bëgg a wax ma ñoo bokk gëm ñoo bokk pas-pas mu ne ko léegi dama bëgg a gàddaay jóge Makka dem Éthiopie ndax lu ëpp ci suñu mbokk jullit ñi daw nañu foofale ndax man dama dégg Buhaysa mooy wax ibnu Buhaysa dama dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan fu ñu leen sonnale daw leen génn lu mu yàgg-yàgg yàlla dina leen dajale lu mu yàgg-yàgg seeni coono dina jeex kon man looloo tax ma ñëw tey di la tàggu ngir nga may ma permission man ma génn Adi yu tàggoonte naag rakkam muy Zuwayb te ñu gën koo xam ci ibnu Buhaysa ñoom ñaara bokk diine ñoom ñaara ànd gëm yàlla kon ndax xale ba tàggu na ko ngir dem fekki ñoom Usmaan ak ñoom Roqiya ak ñoom gaa ñi nga xam ne ni ñoo gàddaaya woon dem Éthiopie mu fekk leen foofale ñu dem ca Nawaara am na ku fëgg mu ne ko kan la mu ne ko yow Zuwayb yow day gëj naa la gis
gëj naa jot say xabaar fan nga nekkoon nak nga def ak sa baay Nawaara yëgagul ne Zalim dee na لقد مات أبي مصرا على Ibnu Bu Aysa nee na ko sama baay dee na ci kéefër lànk rek bañ a tuub مات ظالم mu ne ko sa baay dee na Zalim مات gëmu ko ndax kii xam na Zalim fa mu tàmbaleeg Zalim boobu mu nekk xale bu tuuti ba tey jii على الهجرة إلى الحبشة mu ne ko léegi nag foo jëm yow Ibnu Bu Aysa mu ne ko gàddaay rek te boo فإن bëggee شئت اصطحبتك معي ma ànd ak yow ñu dem Nawaaraa ngi xalaat ci Zalim mi dee fi mu jaaroon ak moom يا dem ويح أصحابنا nee na لهم waay woo naa sama njàqarey xarit yi ma ما أن àndal بلغهم إسلام عمر ndeysaan ñoom ñëpp وجهر المسلمين بالصلاة coono bi ñu daj yépp keroog ba ñu déggee ni Umar tuub na la ñu foogoon وما ndekete أن amul بلغوا ساحل البحر defoon nañu coono jeex na وأطراف waaye benn nit rek mënula dékku Quraysin ci seenu caay-caay ndekete bi Umar tuubee dafa mel ni ki dañu taalaat safara wi ci xolu yéefari في Quraysin إيذاء yi المسلمين ñuy def lu leen neex ci kaw فما jullit ñi استطاع أحد من العائدين من الحبشة looloo tax أن nee na يدخل ko مكة su ma yeboo rek bàyyi la nga dem وهو Éthiopie مستجيرا بجوار يحمي dem ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam الذي أسمع ci ndegam day dem bu demul nag nga ànd ak saxaaba yi rek dem waaye man maa ngi fi إلى أين تمضي؟ إلى الحبشة ah soxna si nee na ko waaye foo dem foo jëm محنتهم ما ndax bu leen استطاع fàtte ni soxna si Nawaara ak kii am na lu dox seen diggante ci cofeel mu ne ko foo jëm mu ne ko Éthiopie mu ne ko kon nag yal na la yàlla gunge yal na nga ànd ak yàlla ذهبت إلى والدي فأكرماني وبذل لي من خيرهما وتركاني وشأني كما ترك léegi nag jullit ñi nga xamee ni ñoo fi des te nekk ci coono وأظنهما يفعلان بك ñoom غير it ما فعل بي ñu ngi nettali li nga xamee ni moom la ñu daj bi ñuy laata nekk lislaam أنت تعلم Musab أنها ibnu Umayr تفضلك ngoog علينا جميعا كان ذلك قبل kii di Suhayb أما الآن Xaalid ngoog dugg si kenn ku ci nekk di wax la la say mbokk doon teg ci ay coono ak i mettit الله بها ak bi yàlla dikkee ci ndimbalam ñu tuub nekk ci lislaam ترياني صنيعها بي te lépp loo xam ni mettit la ñu mën koo muñ ngeen seen ngëm حتى تصيح بغلمانها kii itam mi ngi nekk di ne man sama baay في الحديد man mii maa ko jëkk a tuub ndax moom tuubagul bi ma tuubee lu nekk teg na ma ko Musab ibnu Umayr ka ca digg ba moom it ne man day waxuma leen li sama ndey def اذهب مع أخيك ba ma tuubee sonnal na ci man فسيجعل lool الله لك te فرجا sonn gi moo di coono bu nekk def na ma ko mu ngay nettali gannaaw ba ko Xaalid ne te ngaa dem rek di nga jubóog say waa kër waaye gis ngeen ba mu duggee ci biir këram def na woon jàmm dana jeex أبا الروم ni ki ko ay waajuram tege coono di ko duma di ko sonnal ngir gëm gi mu gëm yàlla خدعت alladina uzu fi sabili rek كانت أمك yi nga تستوحش xamee ni gëm yàlla tax mu leen di وتنقل sonnal ذكراك حتى البكاء ndax ndey ak baay dañoo am doole ci doom kon bu ñu bokkul ak yow لو pas-pas خلت بينك te وبين yéene la دينك الذي lu dul اخترته jàmm dana metti loolu tax mbokkam mii ci lislaam di Musab ibnu Umayr ñëw na moom it di ko dalal ne الله ko ربي yàlla baax na ولن أشرك بربي أحدا saxaabi yi bu màgg bi naan man day yàlla du ma ko jaawale kenn du ma ko boole kenn yàlla rek laa gëm الآن نذهب إلى أبي léegi nag xew-xew am na moo di kilifa Xuraysin yaa ngoog Abu Sufyaan Abu Lahab Abu Jahlin والآلهة dañuy dajale alal ju dul jeex nag fas yéene nag ñoom it dem Éthiopie لا تقول يقتله pour gisi رجل buuru Éthiopie boobu nga xam ni moom la ñuy tudde Négus لابد أن يقتله رجل ngir ñi من daw jóge Makka ñu jëli leen xam ngeen ni lii musiba la lakkal nit منذ الآن يا ci ngëmam mu daw génnum réew nga daw bëgg koo jëli ضع غطاءك nga على xamee ni إليك يا أبا الحكم dañu bëgg extrader daal gaa ña dem jàppe leen ni dañoo rëcc léegi nag ñu ne bu ñu fa naree dem ca buur ba nag nañ ko ger xam ngeen bari na ku bëgg dugg ci kër buur ger ña ko wër ngir nga mën a yegg mbaa nga mën a soppi xalaatu buur اعلم يا عمرو léegi nag waxtaan waa ngoog مشيخة قريش قد اجتمعوا اليوم في دار الندوة ah léegi nee nañu ñun waa Xuraysin daje nañu ci suñu assemblée nationale wala maison du peuple bokk fi ñuy tërale xalaat yi di weccantee xalaat léegi nag li ñu tax a daje moo di tànn ñaari nit yu ñuy délégué ci Éthiopie tànn nañu ku ñuy tuddee Ammar ibnul Walid إننا نريد أن tànn nañu ku ñuy tuddee Umar ibnul Aas جميع الوجوه ñoom ñaar
Abu Sufyaan a ngi noonu moom la wax ñoom la ñu tànn yóbbu leen ngir ñu dem Éthiopie. léegi nag saxaaba bu màgg bi nga xam ni moom la ay waajuram tëjoon ñu tudde ko Musab ibnu Umayr mbokki jullitam nekk nañu ba xaaju guddi ñu ñëw dajji bunti bi jëlee ko fi ngir rawale ko mu génn Màkka dem Éthiopie fa jullit ña nekk. gis ngeen kon Màkka lii moo fi xewoon ku gëm yàlla sonn say mbokka lay sonnal. Musab ibnu Umayr ngoog mooy borom coono bu metti beeg yar yi ko seeni waajur doon dóor fut si mbub mi te yonent bi doon na wax ni sayyidu ahlil janna Musab ibnu Umayr jeunesse bi ñi leen di jiite ëllëg ci àjjana saxaaba boobu ñu sonnal ci la bokk mooy Musab ibnu Umayr. léegi nag bu ñu demee kër Adi benn doomu baayam nee na ko am na gan gu lay seet gu ñu naan Tufayli ibnu Amar. Tufayli ibnu Amar gisoon nañ ko ci film bi weesu yéefar la woon doon kilifa ak yéefar waa Quraysh ndajeek moom ne ko bul xool Muhammad bul déglu boo dégloo rek mu njabar la waaye ba mu demee déglu Muhammad mujj naa tuub moom nag moo seet si tey Adi Adi yu ne ko yow kilifa nga te yow yaay poètu Yemen bi gën a mag kon nag man day yaatal naa la kër gaangoog sa kër a yegsil waaye nag man dafa am lu ma jaaxal man Adi ba nga tuubee ba léegi gisuma la waaw yow foo nekkoon Tufayli ibnu Amar nekk man day li ma tax a gëm yàlla tuub ci diine Muhammad kéemtaan ndax Muhammad alayhi salaatu salaam ba ma ko seetsee wax ko sama tawatu nit ne ko man gëm naa la waaye samay nit dañoo dëgër bopp dafa di ma dellul ci sa réew rek woo leen ci yàlla yàlla dina leen baaxe ba ma demee woo leen yàlla defal na ma jàmm ñëpp tuub nañu waaye nag mu ngoog ñi nga xamee ni jotuñoo tuub ma tawat seen mbir ci yonent bi nekk waaye waa giir daw si am nañu ci am na ñoo xam ne tuubuñu yonent bi ne ma woo leen ci yàlla rek kon yonent bi wóoroon na ko cëng ne ko giiru Tufayli ibnu Amar dinañu tuub Adi yu ne ko waaw ndax gis nga kéemtaan ba ne ko gis naa kéemaan ba na ko yonent bi waxoon ci sama giir nag am na fa Abu Hurayra taa nga fa ku mag waaye nag góor gi nee na Adi yu man sax xam nga lu ma indi moo di damaa ñëw pour jaale la ci sa baay bi ma dégg ni dee na Adi yu ne ko danga may jaale man ci sama baay bi ñu ne dee na xanaa yow seetlu loolu li ngay wax sama baay dee ci kéefër nekkul jullit doon ñu sonnal di sonnal ñi gëm yàlla nga ñëw ne yaa ngi ma ciy jaale yow sax laaj naa la yow Tufayl nu lislaam gise loolu وقد أبى أن يخلع الأوثان ومات على Adi yu ne ko tax ma lay laaj loolu mooy sama baay l'islam juddu na mu làng Muhammad woote na mu làng l'islam di màgg mu bañ léegi bu dee ci kéefar nga ñëw di ma jaalee waaw yow seetaatal mbir mi Tufayl ibn Amar daal di koy tontu ne ko yonent bi ne képp ku dee ci kéefar sak mujj mooy mbugalum yàlla léegi nag doomu bàyyu Adi yu tamit ñëwaat na kuy bëkk a néegam naan ko am na ku ñu naan Umayyata ibn Abi Sult kooku itam ñu bàyyi ci xel ku jàng al adabul jahili di nga xam taxawaayam bi lislaam laata ñëw nu mu meloon mu ne ko nag gan googu mooy dugg si waaye nee na nag yaa ko indi Adi yu ne gan gii ñëw daal man soppuma ko lool musuñoo d'accord de musuñoo jaaroog taal xaw ma lu ko fi indi Tufayli ibnu Amar daal ne ko ni kooku ma dégg ngeen ni gan la guy ñëw du sa ganu bopp Abu Sufyaan moo ko yónni ndax Abu Sufyaan dafa ni sib na la yow Adi dootul dugg sa kër gannaaw ba nga nekkee jullit Abu Sufyaan mii kilifa ak yéefar yi nee na sib na la yow Adi yu nitam nga woon waaye dootoo nitam ndax gëm nga Muhammad kon nag yow sib na la loolu moo tax mu yónnee la ku ñu naan Umayyata ibnu Abi Sult Adi yu ne sama gan gi ñëw de yonent bi mës na koo seedeel seede bu rafet nee na kii di Umayyata làmmiñam tuub na waaye xol ba ma weddi yàlla mu ngoog kon Umayyata ibnu Abi Sult ngoog doon woykat boo xam ne daan na woy diine di woy àllaaxira booba jamono nag diine sax ñëwagul loolu tax bi mu dugg see Adi yu ne ko